bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñi fas yéene waxtaane jaar-jaari soxna jaaratullahi mariama buso. soxna jaaratullahi nag mi ngi bokk ci askan wu tedd di askanu buso bi. ñoom nag seen cosaan ñi ngi dëkkoon Fuuta Tooro ci dëkk bi ñuy wax Gollare. waaye nag kii ñuy wax maam Hamad Ali nga xam ne mooy maami soxna jaara, ndax boo ne soxna jaaratullahi mariama buso ma buso awa mbaay mooy waajuram. ma buso awa mbaay mu sëriñ ma tabara buso, sëriñ ma tabara buso maam Hamad Ali. maam Hamad Ali mii nag moo bàyyi ko Fuuta Tooro daal di ñëw Jolof. bim ñëwee nag daal di ñëw ci sëriñ Xobbi Siise daal di fay dal. sëriñ Xobbi moo ko dalal daal di koy jox doomam yu ñuy wax soxna Xujja Siise. bim ko dencee mu daal di ciy am soxna buso ak sëriñ ma tabara buso. soxna buso ñu jox ko maam Maharam Mbàkke, mu am ci ahmadu soxna buso ak sayer soxna buso. kon da ngay gis ne soxna buso mii moo boole Mbàkke ak mbusoobe. kon da ngay gis ne Mbàkke ak mbusoobe ña nga bokke ca Jolof. soxna buso mii moo leen boole. sëriñ ma tabara buso moom daal di denc soxna suñuy wax awa mbaay, am ci sëriñ ma buso awa mbaay. sëriñ Muhammadu buso la tudd, waaye wolof mooy waxi noonu daan ne ma buso awa mbaay. sëriñ ma buso awa mbaay mii nag dafa daal demaat ci kër ahmadu soxna buso daal di denc soxna astawaalo mbàkke, am ci soxna jaaratullahi mariama buso ak sëriñ buso bi. sëñ Musaa Ka mi ngi leeral fii ci néegub soxna jaara, mu ne maam astawaalooy ndey soxna jaara, budul kon ak moom kenn du sampi daara. maam ndumbe daanooy ndey astawaalo, ku mel ni moom xamul kajoor ba waalo. maam daaru sàqe awa dikke kamara, ñooy yaari maamam yàgg na fa cànqeen kamara. faamata sow mooy doomi anta sàll, yaari maam seen càllalaaka sell. mareema jóob maam xawa ba maam jayla ja, bii tukulóor moo am ngëneel am daraja. maam yaa ngi wéy di wéy ba Fuuta Tooro, diineek gore leen tee jaboot lam tooro. daawuñu pookarey dërëm ak dinaar, diine taxoon ñu raw Jolof raw Gànnaar. moo tax sëriñ Musaa Ka leeral fi néeg bi nga xam ne moom la sëriñ Tuubaa bokk, mu andi maam yi ba ci maam Jayla Ja. soxna jaaratullahi nag mi ngi gane jamono Jolof, foofa la gane jamono ci atum 1250 ci gàddaay gi, tolloog 1833 ci juddug yent yàlla Isa. waajuram wu jigéen ni ma ko waxee mooy soxna Aysatu Mbàkke mu siiwe ci soxna astawaalo. moom nag soxna astawaalo dafa nekkoon boroom xam-xam, aalimatan aabidatun taqiyatun wariatun zaatu axlaaqin tayibatin. dafa nekkoon boroom xam-xam di jaamukatu yàlla,
nekk ku ragal yàlla ba noppi nekk ku sàmm ba noppi di boroom jikko ju teey tam siiwe nag ci géeju ci fànni xam-xami sharia yi ba noppi it yàlla mayoon ko mu jekku langue arab nga xam ne moom daa jàngale xam-xam yi mooy xam-xamu sharia rawatina nag téere bi ñuy wax muxtasaru xalil ci fiqhu imam malik moom da ko daa jàngale moom soxna astawaalo ak maqamatul xariri da ko daa jàngale ak yeneen yu dul moom ci fànnay xam-xam yi nga xam ne aw góor ak jigéen ñépp dañ daa ñëw ci moom di sàkku ci moom xam-xam nga xam ne xam-xam yépp da ko daa jàngale moom nag di soxna astawaalo di waajur soxna jaara dañuy wax ne moom moo jàngal doomam ji di soxna mariama jaaratullaahi moo ko jàngal alquranul karim ak mbooleem xam-xamu diine yi te it noonu it la ko yare ci jikko yu rafet tàggat ko ci mbooleem liggéeyu kër maanaam niñ war a taxawoo kër yépp mu tàggat ko ci ak li jigéen war a taxawe lépp mu yar ko ca tàggat ko ca waaye nag am na beneen riwaaya buy wax ne soxna jaaratullaahi mariama busa mi waajuram moo ko jàngal alquraanu karim di sëriñ ma busa xawa mbaay ñi koy wax muhammadul buso bi waaye mu siiwe ci ma busa awa mbaay mooy waajur soxna jaara am na beneen riwaay bi wax ne moom moo ko jàngal alquran bam mokkal alquran booba mi ngi am fukki at waaye nag mu daal di xamlu nag ca nijaayam maam tafsir mbàkke ndumbe ñu wax ne moo ko jàngal xam-xamu diine kon dafa am ñaari riwaaya bu njëkk bi day wax ne waajuram di soxna astawaalo moo ko jàngal te lu siiw na lool waaye beneen riwaaya bii nag day wax ne waajuram wu góor moo ko jàngal di sëriñ ma busa awa mbaay moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal waaye nag xam-xamu diine nijaayam moo ko jàngal di maam tafsir mbàkke ndumbe moo ko jàngal xam-xamu tafsir ak fiq ak xadis ak siira jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp sëriñ mbàkke ndumbe maam tafsir mbàkke ndumbe moo ko jàngal di nijaayam ndax tafsir mbàkke ndumbe ak soxna astawaalo ñoo bokk ndey ak baay ak yeneen fànni xam-xam yi ñu wax ne moom moo ko jàngal nga xam ne bi muy am fukki at ak juróom-ñeent dafa mujj ne mel ni waajuram wu jigéen wu di soxna astawaalo ci xam-xam ndax soxna astawaalo ni ma ko waxee dafa yoroon daara di jàngale bi soxna jaaree am fukki at ak juróom-ñeent mook waajuram ñoo yem ci xam-xam di soxna astawaalo ci sóobu ak saxagum sax ci jaamu yàlla ndax soxna jaaratullaahi mariama buso mi ci ak ndawam ak magam yépp dafa nekk misaal ci mboolem soxna yi jigéen ñi soxna yi nga xam ne nii mooy soxna yi jullit ñi nga xam ne nii dañuy farlu ci ak jaamu yàlla ñoom ñépp dañ ko doon roy ndax li ko waral mooy taqoo gim taqoo ak principe bu diineem te ak ndawam bi mu nekk tu tànk moom soxna jaara dafa nekkoon ku ragal yàlla ba noppi nekk ab sufiyanke ba noppi nekkoon koo xam ne jaamukatu yàlla la comme ni waajuram bu jigéen yu meloon di soxna astawaalo nga xam ne dafa bari woon di jaamu yàlla moo xam farata yi la ak naafile yi yépp da ko daa taxaw di jaamu yàlla
nga xam ne dafa mujj jaamu yàlla gam daa jaamu yàlla nga xam ne saxoo gim daa saxoo jaamu yàlla moo xam jaamu yàlla yàlla farataal ci moom ak yi nga xam ni ay naafila ci moom mu saxoo ko ak sufiyanke gim doonoon ak ragal yàlla gi ak jaamu yàlla gim doon jaamu yàlla tax na ñu ko daa wooyee jaaratullaahi mooy soxna si nga xam ne dafa dëkk ak yàlla ndax li ko waral mooy julli gu bari gam daa julli ba bis sax wax nañ ko ne ko tee ngaa noppal sa yaram mu ne leen ñaari aay yii ne ci alquran de moo tax mënumaa nelaw ñaari aay yii ma gis ci alquran moo tax mënumaa nelaw aay bi ci njëkk mi ngi ci suratul isra mooy wa min al layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda guddi gi na ngay naafila guddi di def tahajjud maanaam xaar ba ñépp nelaw nga jug di def ndolleen di jaamu yàlla de boo jaamoo yàlla ci guddi googu di fanaane naafila ka jaamu yàlla dana la may saxuwaay boo xam ne bu ñu sant la maqaama mahmuda muy taxawaay bu ñu sant ëllëg yàlla daan la dekkal nga am saxuwaay bu ñu sant muy àjjana ak it aay bii nga xam ne mi ngi nekk ci suratu zariyat kaanu qalilan min al-layli ma yahjahuun wa bil ashaari hum yastaghfiruun mu ne ñi nga xam ne ni ñoom dañoo néewaloon guddi gi nga xam ne guddi gi dañ cee néewal ay seeni nelaw dañ daa jaamu yàlla ci guddi gi bu njël jotee ñuy jéggulu suñu boroom ne loolu ñaari aay yii daal moo tax guddi gi moom mënuma cee nelaw waaye dama ciy jaamu yàlla nga xam ne loolu moo taxoon ñu ko daa wooyee jaaratullaahi nga xam ne kon soxna Mariama mooy turam waaye jaaratullaahi gi nag moom ab garaat boobu nag mooy jaamu yàlla gam doon jaamu yàlla ak topp farata yi ak sunna yi ak naafile yi ak di jaamu yàlla guddi ak di saxoo woor di saxoo tudd yàlla ak maandu ak ragal yàlla ga tax na mu nekk royuwaay ba ku nekk di ko roy bañ tudde ko nekkat soxna si kat mooy ki nga xam ne dafa dëkk ak yàlla ndax foo ko fekk day jaamu yàlla foo ko fekk rek mi ngi jaamu yàlla nga xam ne soxna jaaratullaahi dañuy wax ne bi muy am fukki at ak ñeent moom li mu war a jàng ci alquran jàng na ko ba mokkal ko li mu war a jàng ci xam-xamu sharia jàng na ko ba mokkal ko ba man ko gannaaw loolu nag ci lañ ko jox sëriñam bu tedd boobu di Maam Mor Anta Sali moom nag Maam Mor Anta Sali nag day nijaay la ci moom ndax Maam Mor Anta Sali Maam Balla Aysa Maam Maharam soxna Jaara soxna Astawaalo Ahmadu soxna Buso Maam Maharam kon na ngay gis ne Maam Balla Aysa ak Ahmadu soxna Buso ñoo bokk Maam Maharam soxna Astawaalo ak Maam Mor Anta Sali ay doomi baay lañ seen baay yaa bokk benn baay soxna Jaara Maam Mor Anta Sali nijaayam la waaye nag ki nga xam ne moo ko dox ba yàlla dogal mu sotti mooy soxna Anta Njaay Mbàkke soxna Aysatu Mbàkke tam siiwe ci soxna Anta Njaay Mbàkke moom nag moo dox diggante bi ndax jikko ju rafet ji nga xam ne moom la soxna jaara nekk bañ tudde ko soxna jaaratullaahi jikko jiikat ak jaamu yàlla giikat
xemmem na ko ci moom lool moo tax bi nga xamee ne nekk na kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ba mu yàgg moo dox diggante bi ba soxna jaaratullaahi ñëw kër Maam Mor Anta Sali bi nga xamee ne ñëw na it nga xam ne soxna Anta Njaay ci jikko ju rafet ja ndax barke bi yaatu na te bëgg na barke bi ku ne xacc mu dox ba soxna jaara ñëw ca kër ga waaye ba mu ñëwee dane ko dama bëgg ñu waatoo maag yow ndax ñun ñaar yàlla may ñu njaboot gu baax ku ci nekk na nga wax lan nga fi fas yéene am soxna jaara ne kon njëkk la wax soxna Anta Njaay ne ko man di fas naa fi yéene am lu toll ni jant bi ak weer wi soxna Mariama ne ko man de fas naa fi yéene am lu ëmb jant bi ak weer wi ñoom ñaar na ku ci nekk la nga waxoon yàlla may na la ko la nga ñaanoon suñ boroom yàlla may na la ko ndax soxna Anta Njaay Mbàkke am na fa jant ak weer mooy maam Seex Anta boroom gaawaan ak sëriñ Afiya Mbàkke Ahmadul Muxtaar kii mooy jant kee mooy weer waaye nag soxna jaaratullaahi yàlla nangu na ak ñaanam ndax may na ko la ëmb jant ak weer muy asamaan ndax ñoom ñépp di sëriñ Afiya ak maam Seex Anta boroom gaawaan ñoom ñépp ñu ngi barkeeloo ci sëriñ Tuuba ndax sëriñ Tuuba mooy asamaan moo ëmb jant ak weer nga xam ne kon ñoom ñaar ñooñu la taxoon ñi di ko wax rek mooy ñoom ñëpp am ca barke wa rek te ñoom ñëpp yàlla jox na leen barke muy soxna Anta Njaay Mbàkke ak soxna jaaratullaahi Mariama Buso nga xam ne ñoom ñaar ñooñu jigéen gu ne war na leen a roy ndax ñoom kat ay royukaay lañ soxna jaaratullaahi Mariama Buso nekk misaal ci képp ku sóobu ci yàlla ndax dafa sóobu woon ci yàlla aw yoonu gaay yu baax ya ba noppi it yàlla may ko jikko ju rafet misaal la ci ku ne roy ko ci moom ci sóobu gam sóobu ci jaamu yàlla ak jikko yu rafet ya nga xam ne naar bi ñuy wax Seex Muhammad ibn Abdurrahman al Alawi leeral na ko ca téereem bi ñuy wax an nafaxaatul miskiya fi siiratil mbakkiya mu wax ne moom soxna jaaratullaahi dafa bokkoon ci jigéen ñi nga xam ni dañuy jaamu yàlla te siiw ci barke ak sell ak saraxe ak jëf-jëf ju baax ak taqoo ak jaamu yàlla topp yàlla mu barkeel mi te tedd ak di moytu lépp luy lënt moom da ko doon moytu te it du ko mos a laal te du ko mos a jege nga xam ne a Seex Alawi mi nga xam ne moom la ñuy wax Muhammad ibn Abdurrahman al Alawi bokk ci giir Alawi ba tey mi ngi wax ci même téere bi mooy an nafaxaatul miskiya fi siiratil mbakkiya muy wax ne moom kat di soxna jaaratullaahi jamono yi nga xam ne mi ngi yore leeruk siñ bi musta julli goo xam ne da caa tiim saa bu jullee rek day yore am jàpp te it musta naan ci benn bëccëg nga xam ne daa taqoo koor maanaam at moom nga xam ne moo yore leeri siñ bi moo yore leer gi mi ngi yenu leer gi musta julli te jàpput te it dadaa saxoo koor xanaa ngànt lu ko dikkal ba yàlla dogal sëñ bi gane jamono
xam ne dara saxoo woor di saxoo jaamu yàlla nga xam ne noonu la nekke woon ba tey it Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi koy melal soxna jaara ci téereem bii muy wax minanul baaxil qadim mu ne kaanat walidatu jaaratullahi maryama saalihatun afifatun dayinatun kasiratu salaati wassawmi wassadaqa muslimatun li rabbiha qaa'imatun biwaajibaati diiniha baynaha wa bayna rabbiha wa fima baynaha wa bayna qariniha asseexu imaam wa kaanat turabbi awlaadaha alal muruati wa diini wa tahaarati nga xam ne Cheikh Mouhamadul Basir mi ngi koy wax ci Minanul Baaxil Qadiim ne waajur wa di waajuru Sëriñ Tuuba di jaaratullahi Maryama Buso mais dafa nekkoon ku yiw ku fegu woon ku amoon diine ba noppi di bari lu muy julli bari lu muy woor bari lu muy saraxe ba noppi jébbalu woon ci suñu boroom nga xam ne léppam suñu boroom la ko jox ba noppi taxaw nag ci li ko war ci diineem ci diggante moom ak yàlla mi ko bind ak diggante moom ak sëriñam sëñ Mbàkke Mor Anta Sali nga xam ne dadaa yar ay doomam ci kersa ak diine dadaa yar ay doomam ci kersa ak diine ak laab nga xam ne bari na lu mu leen daa nettalil ci di leen nettalil gaa yu baax ya maanaam gaa yu yiw yi leen nettalil ku mel ni Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani leen nettalil ku mel ni imaamu Junaydi Rifaa'i boroom xam-xam yooyu ak sufiyanke yu nga xam ne ñi yiw ñi ba ci saxaaba yi mu leen nettali seeni jaar-jaar di ko nettalil ak njabootam ndax loolu lu am solo la waajur bu toog di nettalil ak njabootam gaa yu baax ya bu ko defee ñi man leen a roy nga xam ne boo demee ci Minanul Baaxil Qadiim sax sëñ Cheikh Mouhamadul Basir ma ngi ko fay wax nga xam ne dadaa nettali naan gaa yu baax yi dañ daa jaamu yàlla nga xam ne sëñ bi booba mi ngi nekk tut tànk waaye bu guddi jotee day taxaw di roy loolu di roy li soxna jaara di wax waajuram nga xam ne loolu lu am solo la ndax mi ngi ciy xiirtal ak njabootam ngir ñu sax ci jaamu yàlla nga xam ne am na beneen nettali buy wax ne Seexul Xadiim dafa bari lum daa yéemu ci waajuram woowu di soxna jaaratullahi Maryama Buso ndax dafa kawe woon ci nëbbu sekkare lu am solo la nga xam ne bari na loo xam ne nii dadaa xew waaye kenn du ko xam maanaam yàlla may ko doom joo xam ne nii doom ju yéeme la te xar baax bu ne mën na ko wane waaye kenn du ko xam sëñ bi lu mën a feeña ci xar baax it soxna jaaratullaahi da koy nëbb te lu jafe-jafe la ci jamono ji da nga yor doom sax bu jàng wax sax lu mu wax nga ne déggal wax na nàngam waaye soxna jaara mi moom dipp li sëñ bi nekk tu tànk ci moom secret yépp da koo nëbbal lépp lu mu gis ci moom ci ay xar baax ak secret da koy denc ba kenn du ko xam nga xam ne sëñ bi loolu lu ko yéemoon la moom nga xam ne sëñ bi dafa daa ñaan naan yàlla na ko yàlla gërëm ak yàlla na ko yàlla fay ci man aw yiw ndax amul ku ko gën a tedd wala ku ko gën a rafetal ci man nga xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi wax naan suturaal na samay mbir ba nit ñi xamuñ ci man dara nga xam ne day wax ne dippi ba ma nekkee ndaw tut tànk ba ni ma nekkee mag samay secret kenn xamu ko lépp da ko dëxañ denc ko
te loolu nag lu am solo la. moom nag ak njabootam ñi ngi ganee Mbàkke Bawal, maanaam lenn ci njabootam, du ñëpp nag waaye lenn ci njabootam mi ngi ganee jamono Mbàkke Bawal. kii ñuy wax taawam bii di Muhammadu Buso tam siiwe ci Mamor Jaara, Muhammadu Jaara tam siiwe ci Mamor Jaara, moom mooy taawam. ki ci topp mooy Seexul Xadim moo ci topp. waaye nag ñoom ñaar ñii di soxna di Mamor Jaara ak Seexul Xadim ñoom ñi ngi gane jamono ci Mbàkke Bawal, foofa lañ ganee jamono. waaye nag ab diir bu gàtt rek kii ñuy wax Ahmadu Binta Kan nga xam ne mooy nijaay yi Mamor Anta Sali, ndax Ahmadu Binta Kan ak Anta Sali Kan ak soxna Géey Kan ñoom ñett ñi ñoo bokk ndey ak baay. Masamba soxna Géey Kan mooy seen baay, kii ñuy wax Binta Sekk mooy seen yaay. soxna Géey Kan mii nag moom mooy waajuru Sëñ Sàmba Tukulóor Ka ak Sëñ Maas Ka. Ahmadu Binta Kan nag mooy seen nijaay. Mamor Anta Sali moom soxna Anta Sali Kan moo ko jur. kon Ahmadu Binta Kan mii moom moo nekkoon njakan, ndax ñoom ñaar ñëpp seeni waajur yi jigéen njakan lañ jóge. Ahmadu Binta Kan mii nag moo wax Mor Anta Sali ne ko da ngay ñëw fii ci xur wi dëkk fi, ndax suuf si yaatu na, bu ko defee mu nekk ab séenante nga xam ne duñ soree ñoom ñaar. loolaa taxoon nag Mor Anta Sali daal di bàyyi ko Mbàkke Bawal daal di ñëw xuru Mbàkke. bi mu ñëwee xuru Mbàkke nag daal di dëkk foofa, nga xam ne moom nijaayam ñoo bokk dëkk foofa ci xuru Mbàkke. xuru Mbàkke googu nag foofa la njabootam màgge, muy Mamor Jaara ak Sëriñ Tuubaa, foofa fa lañ màgge. ndax bi ñu jógee Mbàkke Bawal booba ay tutànk lañ, waaye ca xuru Mbàkke googa nag fa lañ màgge. foofa it nag xuru Mbàkke googu fa la yàlla maye wërsëgal soxna Jaaratullaahi beneen doom bu ñuy wax maam Habibullaahi Mbàkke, nga xam ne moom it xuru Mbàkke la gane jamono. waaye nag moom it dafa faatu, foofa la faatoo, ñi denc ko foofa ca xuru Mbàkke, muy rakki Sëriñ Tuubaa di maam Habibullaahi Mbàkke. waaye nag xuru Mbàkke googu nag bañ fa nekkee ba mu yàgg nag ca la Maam Mor Anta Sali daal di toxoo daal di dem Poroxaan. la waral toxu ga nag mooy kii ñuy wax Maba Jaxu Ba, al imaam tafsir al imaam Maba Jaxu Ba, moom nag moo woote jihaad. xam naa nag jihaad ji diggante ceddo yi ak sëriñ si, ndax dafa am ko ñuy wax sëñ Mor Soxna Ñaan mii nag dafa amoon buur Saalum bi jamono yim nekkeem la wax nag mooy ku war a falu te faloogu, maanaam am na beneen buur bu fi nekk. kooku nag moo doon wër dëkki Saalum yi ba ñëw Ndanji gi. bi ñëwee Ndanji gi nag fekk sëñ Mor Soxna Ñaan moomu génn, sëñ Mamar Soxna Ñaan génn, moom it nag mu daal di fab gannaaw ab ceddo la, mu fab yére ya, maanaam yére fas ya, laab jaag yëpp daal di koy teg ci kaw téere ya, toog ci néeg ba. sëñ Mor Soxna Ñaan bi mu ñëwee moom it xëy na gis na ne yére yam teg ci téere ba daal du teggin, daal di koy génne dagg fas wa, fas fañ ko yeewoon mu dagg buum ga. kooku yi daal di mer, Kumba Ndaamu Faal daal di mer ca lool nag ñaari wala takkaat aw fasam daal di dem
ba mu demee nag ndeke loola jàpp na ko ba mu demee ba nga xam ne nag yàlla dogal na falu na Saalum mu daal di bind leetar sëñ Mor Soxna Ñaan moomu ca naan jiggi ne ko nag jamono yi mu fi ñëw ab la wax laa woon nga toroxal ma léegi nag maa moom Saalum dama bëgg nga abal ma naan jiggi wala bu ma fekkee du baax loolu nag sëñ Mor Soxna Ñaan daal di dajale waa naan jiggi nag ne nag man moom duma génn fii duma fi jóge moom it nag mu daal di laajte ne waaye jullit ñi moom ban bis lañuy dajee boo xam ne ñoom ñëpp dañuy dajee ñu ne ko bisub àjjuma de bu demee ba njolloor di jot danañ dajee fenn di fa jaamu yàlla moom it mu xaar ba àjjuma jot ba nit ñiy julli àjjuma mu ñëw daal di lakk jumaa ja maanaam lakk jàkka ja fa ñuy jullee rey ci ñu bari loolu nag tax na nag julli ñi nag daal di dajaloo nag daal di waxtaan ak al imaam Maba Jaxu Ba daal di koy jiital ne ko léegi dañuy fetal jihaad ndax lii kat buñ ko defut buñ aarut suñ bopp daañ dem ba maanaam diine ji sax daañ ñu ko tere loolu nag moo tax nag Maba Jaxu nag daal di woote jihaad jooju nag tax na mu daal di ñëw côté Mbàkke yooyu maanaam foofu ci xur wi fang ña fa nekkoon ñëpp yóbbu leen Saalum nga xam ne dëkk ya fa nekkoon yépp dafa gent waa Mbàkkeek waa Kànkaak waa Saateek ñépp mu jël leen yóbbu leen Saalum ba mu leen yóbboo Saalum nag ba ñuy dem nag Maamoor Anta Sali bi nga xamee ne moom bëgg naa yóbbu sax Maam Balla waaye moom Maam Balla dana ko man fi ne dama jëm mag ndax maa ngi bëgg a làq juróom-ñeent fukki at dox bi day xaw a metti ci man waaye nag sama doom ji mën nga ko yóbbu muy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo tax mu daal di koy yóbbu ñoom nag bi nga xamee ne nag ñu ngi dem nag toxu ba daa metti lool nag ndax ñoom ñëpp ña ngay dem Saalum léegi nag bi nga xamee ne nag ñi ngi toxu nag coono boobu maanaam toxu gu metti googu nga xam ne dafa metti lool ndax jamono yooyu waruwaay yombut daanaka li ci ëpp da ngay dox ak it xam nga bëgg a yor say bagage ak coono yooyu nag jàpp na soxna si ndax soxna si daawut noppalu ndax koo xam ne nii da ngay dëkkee woor daanaka dëkkee woor ak a julli ak jaamu yàlla ak liggéeyu kër coono yu yëpp nga jàpp ko ak tuxu gi tax na daal lu baree bari maanaam jeexintal ci ak wér-gu-yaramam ba nga xamee nii nag loola jàpp na ko ba yàlla dogal ba nga xamee ne àgg nañ Poroxaan coono yooyu it daanaka ca la nekk rek ndax liggéey beeg toxu mi doon toxook coono bi mu nekkoon ak yépp ak jaamu yàlla geeg dëkke koor geeg yooyu tax na yooyu jàpp ko ba mujj gi mu tëdd ca tawat ba yàlla dogal nag mu daal di dellu ci ngërëmal suñ boroom daal di noppalu bi mu noppaloo foofu nag ci Poroxaan googu nag foofu lañ ko denc nga xam ne it soxna Jaara it am na beneen doom bu jigéen bu ñuy wax soxna Faatimatu Mbàkke nga gis ne kon soxna Jaara ñeenti doom la am muy Maam Mor Jaara ak Sëriñ Tuuba Maam Habibullahi Mbàkke ak soxna Faatimatu Mbàkke moom ñeenti ñooñu la am nga xam ne Poroxaan googu la mujj des ba yàlla dogal mu daal di fay noppalu ñu daal di ko fay denc ñaan suñ boroom mu yokk ay leeram te yokk ngërëmam te taafuñ ci barkeem ñu ngi jéggulu ñëpp rek bu fekkee am na ay téq-téq matadi doomu aadama la su fekkee nag
mat na nag suñ boroom la in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilay unib wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu